لا إله إلا الله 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 يا سعد قوم بالله فازوا ولم يروا في الورى سواهم قربهم منه واتبعهم فنازعوا الفكر في عله ليس لهم لسوى كفتهم كيف وقد شاهدوا سنهم أزال حجب الغطاء عنهم فاستنزقوا نفحة هواه تجلى بالنور والبهاء لهم فقالوا يا هو يا هو فقال أنا لكم محب رب كريم نعم الإله الله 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 محمد أشرف الأعراب والعجم محمد خير من يمشي على قدمه محمد باسط معروف جامع محمد صاحب الإحسان والكرم محمد تاج رسول الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ثابت الميثاق حافظ محمد طيب الأخلاق والشيم محمد
خبيت بالنور طينة محمد لم يزل نورا من القدم محمد حاكم بالعدل ذو شرف محمد معدل الإنعام والحكم محمد خير خلق الله من مضر محمد خير رسل الله كلهم محمد دين أقول دين به محمد مجملا حقا على عالمين محمد أشرف الأعراب والعجم محمد خير من يمشي على قدمه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله ginnaaw bañ sant yàlla di ci julli sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal alxalifatul am di taifatul qadiriya cheikh bu sidi muxtaar yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko waaye di ñaanal naatiqu rasmi porte-parole am yàlla dëgëral ko taxaw ko ak mboolem njabootu njaasaan gépp di wax waa àdduna waa Sénégal rawatina képp koo xamante ni yaa ngi ci dëkk yi ñu wër di Mali di Burkina di fépp fi nga xamante ni taalibi Cheikhina Abi Mouhamadul Kunti mi ngi fa ñu ngi leen di woo ci bisam bi nga xamante ni ci la ko yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala jëlee woon waaye ci la gën a si woon àdduna ñaar yëpp tombee ci waaye di bis la boo xam ni suñu maam ju baax ja daan ko ànd ak mboolem taalibe yi mu amoon di Cheikh Sidi Yahya waaye taalibe yi daan ko taxaw bu baax a baax kon képp koo xamante ni taalibe nga rek ñu ngi la ciy woo te xam ni bis bi sa bis la le 13 incha allahu rabbi février di ci woo ñëpp di wax ni waa xadara bi waa safinatul qadiri ñu ngi leen di woo di ñaan incha allahu rabbi lépp luñ ci ñaan yàlla na doon yiw ak barkeen yal Cheikhina Abi Mouhamadul Kunti mi nga xam ne amuñu fayam yàlla rek a am fayam ki nga xamante ni tey bu ñu nit gisee di ñu naw wala lépp lu ñu nit di jox ci barkeem la moom Cheikhina Abi Mouhamadul Kunti ki nga xam ne fépp fu ñu tuddee rek ci biir leeru barkeem la kon ñu ngi leen di woo ci bis boobu ngeen ñëw ñu ànd ko le 13 incha allahu rabbi ñaanal suñu góor ga Cheikhina Abi Mouhamadul Kunti di ci woo mboolem àdduna jazakumullahu anna xeyran وأصلح بالهدى قوما وعلما وجنبهم من الدنيا ملاما أيا شمس ويا بدر ويا بحر فذكراكم تسبب لي غراما ولملايا حبيب الناس ترى وأنت البر لا ترمي قواما أيا جاسان قد أتاك فضلا إله الناس من خلق الكراما وصل صلاتك العظمى إلهي على خير الحضور كما القدامى وللبيت ما أصحاب طه واعط محب جاسان مراما
وصل صلاتك العظمى إلهي على خير الحضور كما القدامى.